sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata ñaari fan ci shawaal muy weeru kor yi di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo benn pan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaari fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci talaata ji rafetul. ñaanu bis bi, yow yàlla mi aji wëlbati xol yi, yàlla na nga wëlbati suñuy xol jëmee ko sak topp. allahumma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik. allahumma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik. xadiisu bis bi jëleef na ci abi ayub, yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor weeru koor ba noppi daal di woor juróom benni fan ci weeru koor wi mel na ne ku woor at mépp. xadiis bi muslim nettali na ko. an abi ayub radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal man saama ramadana summa atbaahu sittan min shawalin kaana ka siyaami dahr. rawaahu muslim. waxtu julli yi, suba waxtu na dana tàbbi 5h48, juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h38, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. takkusaan 16h38, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. timis 19h21, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. gee 20h32, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre na yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre na yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h03, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñetti simili. di so 19h17, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.